li ba nga def ca biti la yem mais ki mu yor fii doomu aadama la ko teg. Doomu aadama nag boo ko waxee rek am na loo xam ne munu ci ñàkk parce que ñëpp xam nañ ne suñ borom moo njëkk a suturaal doomu aadama. Parce que dañ koy wax ñi jàng alxuraan dinañ leen wax ne suñ borom dafa sàkk ndox mi, sàkk gàncax gi, sàkk lépp soog a indi doomu aadama. Donc suñ borom moom ci sañ-sañam bugul kenn torox, doomu aadama torox ci suuf. Te wërsëg bi aussi borom xam-xam yëpp xam na ne bu doomu aadama ya suñ borom bu sàkkee doomu aadama rek sàkk na wërsëgam. Mun na ko jaarale ci keneen nag mais ni population bi toll sàkk na alal ju toll noonu. Léegi nag ca ñam koy jaarale aussi am na ñoo xam ne ñoo dul xam lu tax ñu jaarale wërsëg bi ci ñoom, ñu war ko séddalewaat. Donc boo ko seddee ci domaine yëpp rek doomu aadama kenn waru koo toroxal. Donc tey bu leen yàlla mayee ngeen am njiit bu mel noonu xam loolu, ndax man li ma jàng rek moom la jàng, wax na leen ko. Parce que institut bi mu demoon Strasbourg jàng dem demal fa boppam bàyyi liggéeyam pour gën a xam gëdd doomu aadama. Man dem naa ba Strasbourg laa ko defee woon jànge ko fa mais ñoom ñu décentraliser délocaliser ko indi ko Dakar moom mu bàyyi 10 jours dem foofa laa tase woon ak moom fa lañ xamantee. Donc pour dire que dèjà war ngeen a sant seen borom parce que am na seen i morom tey yoo xam ne ñu ngi ci situation bi ngeen nekk te feexaay bi ngeen am tey parce que nit yëg la rek doy na. Boo lekkul baax na, boo naanul mais nekk ku la yëg rek loolu doy na ba doo ne gor. Donc tey ma koy gërëmaat daal ci wax ju rafet ji mu wax ak li mu jël moom def boppam militant droit de l'homme. Ginnaaw loolu aussi xale yi ba ñëwee Dakar muy Fara ak ñoom Kundul daf moom mu ñëwal boppam sax ñoo ñëw ci man ne ma daal gis nañ liggéey bi ngay def dañu bugg liggéey ak yow parce que ñun dañu bugg di jàppale doomu aadama yi muy xale yi muy jigéen ñi muy ñeen ñi nga xam ne yàlla dafa leen a teg nattu nattu boo xam ne du wéy nattu la rek boo xam ne day jeex ak ñeneen. Ñu wax ma nag ouverture bi leen directeur may ba tax ñuy mën a def action ci prison bi. Ma ne ko nag man dinaa la jàppale parce que li ma wax doy na ma. Manifestation boo njëkkatee def fexeel ba ma yëg ko man dinaa bàyyi sama lépp ñëw fekke ko. Biñ ma waxee seen manifestation bi fekk mu doon loo xam ne aussi maa ngi koy dox ci prison yi. Prison yu bëri Sénégal dugal naa ci sama loxo. Donc tey non seulement may na ma ma ñëw fekke mbir mi waxtaan ak yéen encouragé monsieur le directeur mais defaale geste bu ndaw mooy poste téléviseur bi ñu indaale pour may leen ko pour ci li nga xam ne rek droit yi nga xam ne ci la ñuy waxtaane ci la bokk. Parce que dinaa ci ñëwaat léegi ni ko directeur waxee benn droit rek ngeen ñàkk mooy dem ak dikkaat. Ku ñu téye moom ci yu mel ni loolu amatoo ko mais bu weesoo loolu loo waroon a am sa kër war nga ko am fii tey. Mooy boo waree sangu nga sangu, boo waree lekk nga lekk, boo feebaree nga faju, déglu rajo, lire journal, seetaan télévision. Parce que loolu lépp ci droit doomu aadama la bokk. Ndax lii mooy droit à l' information. Képp ku ne doomu aadama fu mu nekk war na ne man damaa bugg a xam lu xew ci àddina bi. Te bu doonee doo déglu rajo, doo lire journal, doo seetaan télévision, doo xam lu xew ci àddina. Surtout nag boo nekkee ci cadre bu mel nii. Donc tey yàlla may nañu ba direction pénitentielle ubbi na ba tey ñu may télévision yi di dugg. Ba ku ci amul rajo itam amul journal boo seetaanee télévision nga xam li xew ci àddina bi. Maa ngi fàttaliku 98 Coupe du Monde 98 la ma waa prison Diourbel ay détu ma ñëw fa rek nii doon avocat ay ñu mel ni yéen woo ma ne ma met daal dañoo bëgg a seetaan Coupe du Monde bi. Ma xool xool xaw ma lu may def. Ma bind lettre madame Elisabeth Diouf boobu moo fi nekkoon mu ngi yoroon fondation ma ne ko daal xale yi nekk fii Diarème daal nee na dañoo bëgg seraan. Teguma ci 2 semaines mu woo ma ne ma kay bi ma ñëwee may na ma écran boo xam ne toll na nii fële ba fële ñi nekkoon Diourbel ci cour bi lañ ko doon teg nii Coupe du Monde. Loolu moo ma may courage nag sax
télévision mom fuma ko amé rek damay koy yobul ben maison d'arrêt parce que dama gis né lolu ndariñ bamu am xeyna lolu buma ko deful won ñoñu duñ xam kéro ñom platiné ñom jires ñi ngeen di gis tay mi entraîner Sénégal ci coupe du monde bobu lañu feñi donc pour wax len rek né li ngeen nekké da ngeen koy jappé comme natou mais ñi leen ci wara jappalé moy d'abord ñi nga xamné ñom la yalla tek fi pour ñu protéger len parce que ku nekk ci lu melni ki koy garder ak ki koy yor ak état bi mo koy protéger parce que yeen momatu len sen bop lu len fi dal tay ñi ñoy responsable parce que ku nekk fi mëna to dem mëna ñew waro yor arme waro yor dara donc lu la dar rek état bi moy responsable ak ndaw mi fi tek ñaarël bi moy société bi il faut société bi xamné état munta rawati na sax ci deku développé yi mais bolé ci nak suñu pays sous développé yi ba nga xamné sen culture droit de l'homme déméwul nonou ba japp nañ na tay tabax école mo gëna urgent tabax hôpital mo gëna urgent que tabax prison waxtan na ci légui ak monsieur le registre dama koy wax ci sama discours yi dama né non Abdoulaye Wade bu da def bilam da len di wax né téméré école la fi fek yobou nako djuni hôpitaux yi mo né témèr la fi fek yobou nako djuni salaire yi 100,000 la fek yobou nako 500,000 mais dou len wax mu ko né prison yi fuk la fi fek yobou nako fuk ak ben dou ko wax xam nga lolu rek jangat la pour xam na ñom culture bi ñu am néwuma téguñu ko xamné dañ ko téyé nit mais sen xel nit ku ñuul mo égagul fofu bañu xamné nit ki d'abord mo yor développement que lu mu ndi def bu nekké ci biir war nga xalat né suba day ëlëk day génn té bu génné day duggal ci société bi té dafa wara contribuer ci développement mais boko xagné liñ ko wara xagn juroom ben wër yi muy def fi ñaari at yi muy def fi nga xagn ko bu génné société bi da koy raw la mu warona indi ci société bi du ko indi donc ngeen xamné déjà amna ben handicap bo xamné société bi ci sen xalat la nekké ba japp nañ né ku dugg prison rek xeyna da nga bon wala la nga warona am waratuñ la ko jox amna sax ñuy dem banan kenn warul leena dundal ba ñun sax bu ñuy xex peine de mort ñun ñi nga xamné ño nek ci droit de l'homme né même nit ci lu mu def def buñ fat bakanam nañ ko tey diko dundal di nga dégg ñu né lutax société bi di dundal ko xamné diko dundal giiru dundam loolu xajna ci kenen donc déjà da ngay nga xamné suñu culture déjà xamul trop lan moy droit de l'homme ñaare influence yi moy école moy jangale donc tay bu société civile bi ño xamné ay citoyens rek lañ la comme ñom fara ñom kundul ñom juk ñew di leen jappelé lolu day doon lo xamné war na doon tâche bi exemple ba société bi xam mairie mo xam mairie collectivité locale yi citoyens société civile ñepp xamné tay commencé na sax bo démé tay ay yéni xew yi ni dañuy jël ay nag di yobbu ci yu melni prison yi nit ñi commencé nañu mais donc tay li dafa am solo donc motax une nouvelle fois ñu ngeen ñu ngi ñaanal yeen d'abord ñu ngi leen di ñaanal mais ñu ngi ñaanal xalé yi nga xamné tay yalla xir na leen ci li leen taxa jog rek moy jappelé ñu nek ci ay jafé jafé té jafé jafé yi ni mako waxé du yeen rek parce que droit de l'homme moy nit ñi buñ ko déggé dañuy défé né lu reuy la mais lo xamné droit nit ki daf koy am ci kaw juddu wayam doon doomu adama bo doone doomu adama rek yoon dala jox ay droit yo xamné kenn mënu la ko xaj buñ jëk sax dañ doon wax droit naturel manam lo xamne bo doone doomu adama rek mën nga ko sax daline li dama koy sif mako mom mais ñu dem ba jamono ñu xamne droit yoy buñ ko protéger wul nasaxal ko dina yomb état mën nako nasaxal motax ñu commencé def ay convention def ay traité ba légui mu doon droit bo xamne dafa wër ba état sax bu ko wacce yeen ñi amna lo xamne tay bu len ko état wacce rek sañ ngeen ko yobbu ci yoon ñu daan ko tek len alal té lol yi ci ëpp solo ci yeen waxna ko légui ñëpp lañuy xéxal mais dafa am couche vulnérable moy ño xamné dañu nekk ci situation bo xamné néwal seen doolé néwal seen yaraf dafa yomb moy comme xalé yi ngeen di gis ni amuñu doolé wara doon ay talibé ñu nekk ci mbéd yi ñoo ñu dañ di tuddé couche vulnérable ñoo ñu bo leen taxawul rek mëna seen droit ñu nasaxal ko moy xeyna suñu mbokk jigen yi nga xamné lélé dañuy nek ci négu sey wala nek ci situation bo xamné dañ leen di note ñun dañuy japp né ay couche vulnérable lañ ñi nga xamné aussi dañu am ay lag yi wala ay wañéku ñu tuddé ko incapacité ñun sax duñ ko tuddé handicap mais ñoñu aussi bo leen dimbalé wul lo xamné day résorber handicap bi ay couche vulnérable lañ
ni yeen yi nga xamne dañ leena teye teye bo xamne bu fekke ne taxawuñ ñen xeyna droit yi ñen wara am du am donc bo sété ñenti catégorie yoy ñun moñu gëna soxal ci droit de l'homme tay buma ñëwaaté ci yeen bu niko régisseur waxé li ngeen ñak moy benn droit xeyna tay norme internationale dafa am lo xamne sax nations unies daf ko tek ne képp ku ñu teye même ration bi ngeen di waral lek saabu yi ngeen di wara am lool yépp dañ ko réglementer né amna lo xamné kenn waru ko wacc légui nak suñu dëkk yi dañ nan amuñu doolé sous développement lañ xeyna lañ waron def duñ ko def mais lepp pour xamné rek fexé nañ ba yoon ba li yeen li nga xamné dañu wara sam sen ñëlef dara du ci joggé loolu dañ ko réglementer ba ci Nations Unies bu doone loolu ci mbiru téy bi nga xamné dañ leen di téy ñun xex biñ ci xex d'abord moy du egg fi sax moy déjà buñ la téy ci mbiru police ñu tuumal la parce que fofu tourma rek mo fa am mais sen nañ na Sénégal gis ngeen avocat do ko mëna am tank renouveler wuñ garrave bi manam buñ da teyé bu doone ci touba bi da nga nan man duma wax tank sama avocat jëwul duma wax tank sama bu la neex sax ni enquête bi ne man duma wax boko defé officier bi day bind rek ne yow da nga baña wax jël dossier bi yobu ci procureur donc lolu aussi xex la bo xamné ñu koy xex ba nga xamné képp buñ teyé ci bu ko mëne la wax bu mu ne avocat taxawuko mu ñaan ne may len mama téléphoné sama avocat ñu may avocat am ñaari waxtu wala ñetti waxtu mu mëna exi féké xeyna sax du wax ci enquête bi ñun waxu ñu né avocat bi parce que officier de police judiciaire bi war na def ligéyam war na la laaj né dañ lay topé nangam lo ci xam nga wax avocat bi jarul muy wax tant que question la réponse nit ki lang ko laaj mu tontu ci sagom amul problème kèn duko door kèn duko torturer mais lamuy wax dina mengo dañ koy bindal dina mengo ak lamu wax xex la bo xamne ñu ngi koy xex xex nañ ko ba liñu ci mayego moy bu fekke ne dañ na tay ñaari fan renouveler ko parce que garda bi mu nañ na tay ñaari fan renouveler ko ben yon muy ñenti fan buñ ko renouveler fofu la avocat mëna taxawo mais xex biñu xex te yaakar na dina soti parce que amna réforme bo xamne yaakar na fi ak wër wala ñaari wër dina duggu yaakar nañ bobu dina ñu may ku ñu teyeti avocat buñ la tay ci garrave bi ñaarel buñ wesso garrave bi ba nga xamne top ci dess buñ démé balay top ñaari mbir ci am xam ngeen ko ñu ci bari soit procureur japp na dañ lay yobbu directement flagrant délit lolu do am information do jaar ci juge bi lolu mom dañ lay atté ci sasi fofu itam assistant judiciaire amna xex buñ ci xex bané képp ko xamne ñu koy atté ti bu féké yoon mayu amul doole jël avocat nañ ko may nguur gi te jox ko avocat moy assistant judiciaire xeyna sax lolu dess na Dakar la gëna développer ndax amna 200 millions yo xamné état bi génné nako mais xeyna ci région bi waxon nañ avocat yi nak ci région bi ñu organiser wu ba assistant judiciaire mu la ñew comme yeen kuñ ci wara atté flagrant délit bo munta am say mbokk amuñu doole jël avocat ñu tanal avocat lolu aussi xex la bo xamné ñu ngi koy xex benen xex bi nak moy détention provisoire parce que directeur xamna ko bo sété xeyna ci prison yu bari bo démé ñañ nga xamné atté guñ len ñoo ëpp ñañu atté ñu ci bari dañoo nekk ci tayendiku lolu xex nañ ci benn xex bo xamné bu féké déli la ñu né kuñu tayéti moy détention provisoire nañu fexé ba tayé bobu bu juge bi deful ligéyam ba juroom benn wër yi jeex nañ la bayyi lolu ci mbiru déli bu féké déli lañ la topé xex nañ ndax lolu liñ ci djublu parce que yoon suñ constitution dafa wax ñaari mbir tank yon atté wuñ na ya def defo kon top bo xamné tuuma la xamuñu ndax dina wër wala du wër waruñ ci tey nit tey bo xamné dina jéggi dayo ba ëlëk buñ ko satalé mu doon lo xamné dina ko lor ci adina motax ñu né kuñ jappati ci déli jox la juge pour mu enquête juge bi bu paré wul enquête am ci juroom ben wër yi directeur mo lay bayyi du lay sax avec juge bi bu féké né ordonnance bi amul ci juroom ben wër yi mom juge bi fokk mu jël ci ordonnance mba ñi ñoy xor rek boy dugg dañ lay wax bëss bi ngay dugg ñom dinañ sam lolu ba bëssu juroom ben wër yi bu joté ñu xol ordonnance amul duñu aviser sax dañ lay bayyi ba paré soga yu né kat diw bayyi na ko tax juroom ben wër yi mais lolu ci déli rek lañ ko amago mais bu doone criminel amaguñ lolu lolu moy indi nak tay ñuy tay nit ay ñaari at ay juroomi at ay fukki at tay buñ ko atté mën nañ ko né débal ñibi té buñ ko daan ñibi pass sax du ko am ñun atté nañ fi coup d'assises yo xamné man ndar fi ndax amna jëmono wa ndiarém
ndar rañ da ñew ma fi doon gëna ñew mais buñu nañ até fukki tay leen fukki at wala juroomi at buñu génné dañ la nan met boma mayul pass duma ñibi xam nga lolu tay nit kërëm tas jabaram dem mu génn xamatul fu mu dem do ko indemniser donc xex bobu tay mom lañu sumbu bu wesso avocat di mëna taxaw nit ci garde à vue bi nañ fexé ba criminel bu féké né délit yénañ juroom ben wër japp nañ né crime mo gëna compliqué ndax juge bi xeyna dina gëna am touti dina gëna soxla temps mais nañ ko def at wala ñaari at manam kuñu teyeti même ci crime bu juge bi paréwul enquêteam ci at wala ñaari at nañ la bayyi nga génn mu continuer ligéyam donc japp nañ né aussi ci réforme bi di ñëw lolu war na ci mëna dugg lolu bu amé dina wañi limu prison limu ñi nga xamné dañuy tok prison di xaar ñu leen di atté té dina tax ñu respecter ñaari droit moy ben droit bi moy limako waxé lolu présomption d'innocence di ngeen dégg ñukoy wax présomption d'innocence moy tuuma rek buñ ci téyé nit téyé bo xamné day melni kasso parce que buñ la tuuma la téyé la fukki at moy daan nañ la atté nañ la té atté guñ la parce que bo teudé fukki at ba paré ñu bayé la itam di nga am xol bu neex parce que di nga né man kat sétal nañ ma mais fukki at yi nga teud comme pen la donc lolu présomption d'innocence bobu dina ko meuna garantir ñaarel bi nak moy constitution dané képp kuñ tey nañ la atté ci dir bu jaadu lolu tam di ngeen dégg ñukoy wax ci tuwab nan le droit d'être jugé dans un délai raisonnable japp nañ né doomu adama boko teyé né ko yow ya def ni wala dañ la soupçonner rek parce que suñu droit liko woutale droit anglais yi wala droit américain yi moy ñun droit inquisitoire moy buñ dey teyé dañ lay teyé ci kaw rek ay indice ak ay présomption manam bu nit faatu won fi ñu ñew gis fa ku melni man mu sollu xawa doy war rek dañ may japp na ma yow de wolu wuñ la ci mbir mi yobul la ci kaw lolu rek mën nañ ma teyé def ma mandat de dépôt lolu moy inquisition duñu am preuve nak amaguñ preuve mais dañ may teyé ci kaw ay soupçon rek né juge bi nak enquêteal donc dañ lay teyé ba paré soga enquête mais duñu am preuve ba paré soga enquête lolu nak moy système inquisitoire lolu nak xam nga bu doone lolu nga teyé nit ki nak té juge bi appeluñ ko ben délai heure bu ko nexé mu teyé la def juroom ben wèr ñu affecté ko yobbu ko Kaolack yobbu Dakar benen juge ñëwati def juroom ben wèr mu bayyi fa dossier ba doomu adama tok juroomi at fukki at ñu soko atté bon dinañ nangu nak né depuis réforme bi am longue détention yi wañé ku na parce que bu ñëk juge bi day enquête ba paré soga jox chambre d'accusation lolu tay dañ na bu ñëk aussi enquête de personnalité bi doon yagal enquête yi da amon na mais légui lolu juge bi bu ko nexé lay def enquête du amati donc juge bi enquête légui mo lay yobbu cour d'assises dossier bi du damati ba cour d'appel donc lolu taxna ba longue détention yi wañé ku na mais amna yu fi dessone yo xamné ba légui ñu ngi fi té ba légui amna yo xamné dañuy tok ñaari at ñetti at ñenti at ñu sogla atté donc lolu ay djégo la yo xamné militant droit de l'homme yi dañ koy def pour ñu melni yeen ak ño xamné dinañ am ndok ëlëk lu mel nonu seeni droit ñu mën ko préserver donc lolu ci question procédure bi la benen bi nak moy indemnisation bu féké né teyé munta ñak bañu teyé la mo xam juroom ben wër lañ la teyé mo xam at la ñaari at ba paré xeyna defo dara ñun japp nañ né lolu kuñ ko defati ci Sénégal war nañ la damp parce que liberté amul prix buñ la jappé ba paré ci njabaxtan ñu né ya ko def lolu amul problème mais teyé la même bu doone juroom ben wër xey bayé la ñu sétal la état bi war na la damp lolu moy indemnisation bi ngeen dégg ñuy xex aussi ministre bi wax na ko bu yagul yalla def na am nañ ministre bo xamné ci droit de l'homme lañ ko xamé def na ci lu mot fanwéri ak man mi di wax ak yeen sax moma duggal ci droit de l'homme maître sidiki kaba am nañ yaakar ci mom bu reuy té japp nañ né bu féké né lamu nekkon jogu ci parce que sénégal aussi lolu moy problème bi nit mën na wéx tay wala mu ñuul tay suba mu wéx mais lima japp bu féké la mu nekk jogu ci dina taxaw ñu melni yeen parce que mom loolu la jang loolu la xam loolu la ñu doon jangal té tay wax nako kérok néna dina am prison yu bess dañ ko tabax té néna condition yi nit ñi nekk ci prison yi japp na né mengowul ak li yoon wax indemnisation yoy aussi wax na ci néna mom ci priorité am lay bok képp ko xamné téyeti nañ ko teye bo xamne munuñu ne jaarul yoon parce que yoon bu la teye rek japp nañ ne ci yoon la ko tek mais préjudice li droit wax moy tout préjudice mérite réparation même bo djoumé ci kaw teye nit yaakaron ne mo def fekk deful
togn nga ko té ko togn nak war nga damp nit ki donc yakar nañ né aussi benen djégu la bo xamné bala yag dinañ ko def donc lolo yeb boko ëmbé ngén xamné amna ño xamné xeyna ñu ngi taxaw ci mbiru pa yeen sax parce que yeen da ngén fi jaar di dem mais amna ñeneen ñuy ñëw ëlëk amna ñeneen ñuy ñëwaat parce que suñu borom mo doxale non adina parce que adina bu fekkone né la pay wéx problème do am mais suñu borom bu saké dara sak na safan do donc fokk mom moy djublu ci lu mel non am ño xamné ay rekk rekk dinañ ko am donc lolu xex la bo xamné ñepp ci wara dugg société bi té niñ ko waxé dinañ ci gëna wax ci radio yi tay journaliste yaangi ni bo gisé ñu invité journaliste yi waxtaan yu mel ni dañu bëgg muy law nit ñi diko séran ci télé yi ci radio yi parce que lolu moy tax képp ku nekk ci société bi war nga xamné war nga duggal sa loxo ci mbiru ñu melni yeen nga xamné dañu nekk ci situation bo xamné xeyna seeni droit ñakuñu ko mais soxla nañ ku len jappelé donc lolu amna solo té bo gis ci sax suñu droit ñun Sénégal dañuy wax ñaari principe la benn bi moy humanisation de la peine bu fekkone da nga dem Amérique ñu top la ñaari crime top la crime manam da nga ray nit ak top la da nga yor drogue dañ lay condamné pour ray nit bi condamné la pour drogue bi mais ñaar yépp ngay teud manam mu dañ né ci li nga ray nit bi tej nañ la ñaar fukki at ci drogue bi nga yor tej nañ la ñaar fukki at moy ñen fukki at mais lolu ñen fukki at yépp ngay teud mais tay Sénégal bo defone ñetti crime sax bo rayon nit ñu top la association de malfaiteurs top la nga violer ci même temps dinañ la tej bu né benni délit dañ la tej bu né benni peine mais dañ la nan ben rek nga ci teud li ñuy wax confusion des peines lool na bo gisé ñu def ko toujours dañu bëgg am yaakaar ci nit ki né ko mënon nañ da tay nga teud ñetti peine yi mais dañ lay bal yenen ñaar yi motax lool aussi humanisation la bo xamné bo gisé Amérique nit ñi teud ay 99 ans wala di nga dékkuñ tej ñu né tej nañ ko 70 ans ñom lolu sétuñu ko mais fi amna parce que liñ ci djublu moy resocialisation bi dañuy japp né nit ki war nañu def pari ci mom mën na djum ben yoon mais boko mayé chance xeyna bu gëné du djumat lolu aussi ñu melni yene mëna daldi encourager lu mel non parce que mën nga jaar ci gis nañu bari ñu fi jaar mais bañ gënné non seulement dañu né man dañu jaayante ak seen bop né dotuma wat né duma dugg ci prison mais dañu def benen liggéey buñu gissaté kuy def lu melni sa dañ lay wo ela yow man jaar na prison xamna li nak ci prison moytul li ngay def donc lolu aussi pari la bo xamne dañ ko def ci doomu adama bi donc lolu boko sédé dafa don lo xamne ñepp buñ ci jappé ñi nga xamne jaar nañ fi dañu am ben rôle buñ wara jouer mais ñi nek ci biti aussi amna benen rôle buñ ci wara jouer donc lolu yépp war na leena tax yeen ngeen am daldi gëna gëm seen bop parce que li ñuy wax djum kenn duko bañ parce que djum mom mok adina and mais li bon sax ci djum lol toubab sa dakoy wax neena l'erreur est humaine mais persévérer dans l'erreur est diabolique manam bo def djoumé ben yone mou nañ djap mais nga dëkk ci djoum mom danaka lolou mom seytane la donc lolou aussi benen rôle la bo xamné yeen war ngeen ko jouer ci côté bobu donc pour xamal len rek résumé parce que waxtan yu dafa yatou parce que ñun suñu wax avocat mom waxam du jeex mais li ci ëpp solo tay ngeen xam rek né droit yi nga xamné yeen am ngeen ko fokk ngeen deugereul ko sen bop deugereul ko aussi bo sété liñuy wax Afrique dañu def liñuy wax charte africaine des droits de l'homme et des peuples dama koy faral di rappeler différence biñu am ñun ak tuba bi moy tuba bi sen convention yépp ay droit rek lañ ci wax mais ñun Afrique dañu leen doomu adama bu aussi amna ay devoir da nga am ay droit da nga am ay devoir devoir bobu nak moy d'abord am nga liberté bo xamné ya ko momal sa bop wala nexé tuba bi gis ngeen ni ñuy def ay goor jigen ak ay sey goor goor gis ngeen ñun ñi yëngu ci ak ak doomu adama dañu ne loolu mengoul ak suñu tosan parce que dañu japp ne mëno nekk ci dekk julit ne man li ma neex rek lay def motax yeen aussi bu nga nekk ci situation bi lu leen directeur bi may may amna lo xamne yeen da nga nan ñun amnañ ay devoir manam moy discipline bi nga xamne dañ ko teural ci biir parce que dina leen ko wax parce que jamono joj ñu ngi yëngu ci yu mel non ci yeren situation seni natango yu nek ci situation yu mel ni mu am ay ciow lu reuy actuellement mais bo waxe directeur ba lam ñuy wax dafa ne détenu yi ñoo respecté wu réglementation bi té réglementation bi lañuy baña respecté té man dina fexé baña respecté ko mu indi ben juyelo donc ngeen xamné aussi bo nek ci situation yi
ni nga amé ay droit non nga amé ay devoir devoir moy réglementation bi limu wax né li lañu téré nga bayiko li nga xamné nak ya ko mom bo fébaré woté ki nga wara woné dama fébar dama bëgg gën jox ma garab dañ la ko wara jox sa lek aussi dañ la ko jox bo waré am avocat nga né dama bëgg avocat nga ñaan parce que même yeen bu nga nekké ci biir amulén avocat sañ gëna bind directeur né ko man kat dama tejj sama mbokk amul doolé dama bëgg gën dimbalé ma am avocat directeur bu joté lettre bobu mom sax ay relation personnelle am mën nako may mu wo ben avocat ne ko kat dama jot ben détenu fi mais néna da fay ñaan avocat est ce que wala mu bind représentant ordre des avocats bi nek fi wala mu bind président tribunal bi sax président tribunal bi sañ may nako mu wo avocat ne ko dama bëgg nga défendre diw parce que da fay ñaan assistant judiciaire parce que lolu il faut doomu adama wi wala nga tok sax ñu faté ce dossier amna ño xamné juge yi duñ ko tay juge bi day faté ce dossier té du ko tay wala mu reur lélé nga gis ko tok ñaari at ñenti at man damay tok ba lélé ben garde momay woné ma mais met amna ko xamné def na ñetti at ci kasso bi est ce que du ngeen dem set ay biram pour dire que ñi leen tay aussi yermandé bi ñu am ci yeen nga dem la juge bi na ci met dossier bobu dé bama ko rappelé wul won donc lolu yo ay réflexe la yo xamné tant que yéna nga ci yoon di sam seni droit di def li nga xamné mom yoon amul problème mais ngeen respecté devoir yi nga xamné té lélé communication bobu warta ñak ci digënté yeen parce que yeen ñi leen di garder duñu seen ennemi société bi duñu seen ennemi da ngeen fi nek rek pour en jamono lélé amna lo xamné bu ngeen ko amé du lo xamné dang koy nekkalé diko souffrir dang koy wax té ñi fi nga ko wara waxé nga ko wara waxé donc lolu aussi lélé da nga yaakar né juge bi dalay teyé limu def moko même juge yi sax dañ la koy wax juge yi ci kër yi lañ joggé juge yi séné rak yi dañuy dem prison lélé ngeen dégg diw presse bi ñu né doomu magistrat japp nañ ko doomu procureur tay japp nañ ko donc ñoñu ay doomu adama lañ lélé dinañ teyé nit mais buñu teyé nit ki sax da nga gis ñu koy expliquer né kat dama lay def sous mandat de dépôt ndax fée yi dafa graw mais nga mu da ngay muñe rek ma def enquête bi bu ma démé ba xamné sa yoon nekku ci ma bayyi la ñom sax ay doomu adama lañ comme yeen donc moy yelefa ak doomu adama dafa am solo li directeur wax képp ko xamné rek doomu adama nga jakkaro sa morom doomu adama warato set sa tenue warato set sa grappe mais da ngay sen doomu adama la jakkaro donc lolu bu ñepp amé esprit bobu yakarna prison yi dina don lo xamné képp ku fi ñew sax jangat nga fi joggé parce que jangat lañ fi wara jëlé jangat d'abord yow ci sa bop parce que fi dina la may nga xolal sa bop bo togué goudi wét trop sa bop nga né man est ce que li ma def bu mu indi mo fi jarna lolu jangat aussi ci ñi ngay nekkal nga xol ku ne sa morom comportement lélé ngeen waliw lélé waliw ñew ci prison nga xol ko xamné ki waliw la suñu borom moko natou donc lolu day jël jangat bo xamné bo fi nekké yu bari bo nekkon ci biti do mëna am temps bobu amna ño xamné ci prison lañu wacce alcorane ci lañ jangé liñ jang ci lañ jangé métier tailleur ci lañ jangé lénen ak lénen école sax ci lañ ko jangé amna livre yu upp solo ñi ko bind ci biir prison lañ ko bindé parce que temps bi ngay am tok wét ak sa borom wét ak sa bop mëno ko am ci biti donc muy doon lo xamné dafa am solo bu la ci yalla tégué natou japp ko né natou la mais japp né war nga ci génn donc lolu moy lo xamné dina gëna may courage yi nga xamné aussi ñu ngi japp la ñi nek ci jafé jafé donc lolu yeb bu amé tay bu ñëwé gis prison bu melni nga xamné régisseur bi day wo ñi nga xamné mo leen yirif né bëgguma ngeen door garde détenu bëgguma ngeen def dara lolu dañ koy rafetlu té lolu rek ñun lañuy laaj même ñun lélé ngeen dégg ñu né ñu ngi porte nañ plainte gendarme porte nañ plainte police parce que dafa door man mi tejlu na ay commandant tejlu na ay policier mais dama koy def ba paré buma démé duma nelaw sax parce que policier bi buma togué sama kër ba am problème mom lay wo mais buma sañon policier bi mom def ligéyam ba nga xamné du ci mëna am problème du ci mëna am dara motax sax ay séminaire yi ñuy def légui dañ ci bolé xeyna Saint Louis ñewaguñ fi mais bala yagg def nañ région yu bari dañuy def séminaire yo xamné dañuy dajalé ñi nga xamné ño leen di garder muy agent pénitentiaire yi dajalé commissaire police yi commandant de brigade yi waxtaan ak ñom xamal leen né liggéey bi nga xamné ci yoon note doomu adama amu ci yoon parce que téyé nit né ko dañ lay tuumal nangam nangu nga wala dette mu né nanguna wala nanguuma nga tapel ko mu signé nga yobbu ko ci procureur procureur bu koy bayyi bu ko nan dama lay téyé la
ñu jox ko maison d'arrêt mu téyé la ñu atté la nga ñibi wala nga tok lolu do raté daf ci xajul note doomu adama xaju ci daldi li ñuy wax wéggi sutura doomu adama xaju ci ndax chaîne la bo xamné laaju ñu kenn nga note doomu adama wala nga door